madam doy fi chaf kay daje nge bodde begalune añu mbolo fi la dakke ay madam doy borom kadi madam doy ay madam doy borom kadi madam doy nge bod bu fokole kadi mo len di begal to bu yone xane moy gende ci wañam jam la bëlu jox la bokkum di metti rek la na ko wax mama bu ko mama yedde da la waru lepp fofu mama ñew nga ñew na sa sa lu gu rafa na re ah merci dooy di ñu yedd mané genn leen sama waaj naaj na euro ndogul leen mu jot d'accord ci kay Pour défaire sen couscous royal, dingen soxla un poulet entier, 200 g pois chiche, ben carotte, ben pomme de terre, ben courgette, 20 g purée de tomate, ben huile bouteille kadi, ben margarine kadi, 2 oignons ak un demi paquet de merguez. Aywa, ñu double ci togg bi. Pour tambali, dañuy deb suñu ay poivrons vert, jaune, rouge, laj ak suñu épice kadi. Ñu piqué ko ginar bi yépp. Ñu mariné walé suñu ginar, soti ci vinaigre kadi. Bayi ko mu reposer wu. Ñu daldi ñew nak, défar suñu nokkas ak suñu poivron vert jaune rouge, laj, soblé ak suñu épice kadi. Bu lolu wéso, ñu dag suñu ay légumes en lamelle nak. Dag leen ko ba mu rafet. Ñu lor suñu couscous, tay ko ba nopi, xaar mu sous, ñu soti ko ci benn bol. Dolli ci suñu margarine kadi. A touti raisin à votre choix rek. Pour suñu sauce nak, dañuy tal suñu gaz, def suñu huile kadi ci pol bi, xaar mu tang, soxlawul nak muy tang bay saxar. Ñu saaf suñu merguez. Blanchir suñu poulet. Daldi jël nokkos bi tib ci ñaari kuddu rosi wé ko ñu daldi soti suñu tomate purée xaar mu dog daldi teumalat suñu poulet suñu ay légumes jël restant nokkos bi ak pois chiche bi def ci xaar lepp mu ñor ay wa melni ni lepp ñor na ñu dresser ba mu baax défar ba mu rafet allez bon appétit à tous si mali yo Wañu madam doy fi chaf kay daje nge bodde begalune añu mbolo fi la dakke lay madam